wolof yi ci tënk bu gàtt ngeen di ci ànd ak Makumba Bey ñu koy tàmbaleeg leeral yi Babacar Ngom bu Sedima indi ci suuf si nga xam ne moo dox diggam ak waa Ndengler nee na du 300 hectares 225 hectares la te itam fi mu ne nii def na ci lu ëpp milliard ngir teer yooyee nag suuf soosee ñu mën koo jëfandikoo mu ni nag bu ñu bàyyee la muy jëriñ danañu ca bokk ñoom ak seen i doom waa gox ba nde dinañu fay ci ay salaire lu gàtt téeméeri million weer wu yàlla sàkk moom nag nee na fi mu ne nii daal nit ñaa ngi ciy dox tànki jàmm waaye dafa am ñu ruuri ci suuf lu ñu dem ba nar caa juboo ñu daal di koy yàqaat waxut nag dina leen bàyyee suuf soosu wala déet ndax nee na kayit yu leer nañ la yor. Cour suprême daal dinay gàntal CRD di congrès renaissance démocratique ci décret bi nga xam ni moom lañ fa clamé ji woon nag ci mbiri honoraria conseil économique social et environnemental loolee nag tey jii lañ leen xamal ni kon nag ñoom seen requête boobu irrecevable mënuñu koo jot ba di ko atte dañ ciy teewlu sunu ndaw la nga xam ne moo ñu fa demaloon di Amadou Sabar Ba. ñu jëloon ñaari bataaxal jébbal ko Cour suprême bu Ndakaaru ku def li ni mel di congrès de la renaissance démocratique waaye ñaar yooyu yëpp cour bi da koo mujjee dàkk benn bi di wax ci wàllum honoraria ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon président bu kër gi di conseil économique social et environnemental beneen bi tamit di wax ci li nga xam ne mooy statut honoraire ci koo xam ne mosoon naa jiite kër gi di CSE waaye kuréel gi di CRD dañoo jàpp ne dogal bi nga xam ne Cour suprême jël na ko ak ndam la ci ñoom bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Mbaye. Cour suprême nee na opposition perte na état gagné na waaye loolu xamoon nañ ko moo tax it bi ñuy ñëw waajaloon nañ loolu yëpp ba bind li nga xam ne lii moom la ñu jàppoon ne ci la ñuy sukkandiku wana wax ne xëy na yoon amul yoon am na waaye yow sa yoon nekku ci loolu daal la ñu ton waaye bu ñu jàpp ne CRD amu ci ndab ndax ñu laajoon na Cour suprême na nga joxe ndigal ñu xam ban mooy décret bu baax waaye ñun liñ ci doon mbëbët jot nañ ko mooy lan mooy état du Sénégal mujjee na feeñal décret bi ñu mën a jàpp muy bu baax bi muy 964 génnee ko ci journal officiel waaye ñu ngi koy génnee fekk ñun duggal nañu suñu plainte ba nopp kon xam nga loolu combine bare ñëw na. décret 2020-1964 bu 17 avril 2020 bii congrès de la renaissance démocratique di àddu rek tey wax ki nga xam ne mooy Yakham Mbaye mu leeral mbir mi ndax moom moomee moo publié woon boobu la décret Mamadou Lamine Diallo. 964 bu Yakham Mbaye génnee boobu état bi ci boppam moo ne c'est faux duñ ko bàyyi noonu il faut waa CRD danañ ci dem ñu xam fu ko Yakham Mbaye jëlee ñu xam pour imiter signature du président de la République parce que loolu dafa bokk ci xeex état de droit. kuréel gii nag di CRD bi di xam ne dina wéyal combat bi ndax dafa jàpp ne mbir mi nga xam ne moo soxal lii di honoraria bu CSE dese naa leer ci bopp askan wi. mu nekkoon Amadou Sabar Ba tey ci wàllu yoon cour d'appel nag secrétaire général ba moo ni benn reporter boo xam ne ci presse privée bi nga bokk dootuñu la may nag ngay daal di dugg foofee ca barab ba nga xam ne mooy tribunal bu Ndakaaru loolee nag chroniqueur judiciaire yi kuréel gi leen ëmb ñaawlu na ko bu baax a baax ñu ne li leen ci gën a yéem gën leen cee bett nag mooy wax ji ñu ci wax mu ni dañuy am ay terroristes yoo xamante ne ni ñoom ñoo bëgg a xam plan wu lii di palais de justice ba loolu nag journaliste yi di laaj lan moo ci war a mën a doon seen yoon ñoom ba ñu aaye leen foofee. bitim réew Côte d'Ivoire ñu ngi leen ko doon wax démb waaye Alassane Ouattara bi premier ministre bi nekkoon candidat faatoo am nañu réunion démb ca boobee nga xamante ne ni dëj bu tooy xepp la nag wax ko ni booye boo daal mu doon candidat réunion boobee nag am na ay kàngami parti bi yoo xamante ne ni ñoo ci daje bokkoon ci Adama Bik Togo ñoom nag nee nañu moom rek fi mu ne nii moo leen mën a sauver ndax keneen ku mën a doon parti bi dana xàjjaloo ñu war a déposer nag seeni dossier ci wàllu candidat yooyu kuy posé candidat war a déposé balaa benn fan ci weeru septembre mooy date bu mujj bi xibaar yi nag Reuters moo ko joxe ñu ne ba ñu réunion ba noppi nag ci la ñu ko wax ni kat yaa fi sës député ñu daal di wax ci tàggat yaram ak Angleterre match yi Bournemouth ak Tottenham dañoo match nul kenn dugalul dara Everton ak Southampton dañoo match nul ñoom itam kenn ku nekk benn bal nga dugal Danny Ings dugalati tolloo ak Mohamed Salah ci wàllu but yi fukki but ak juróom-ñeent yem fii di leen gërëm bu baax a baax 20h flash français bi ngeen ciy ànd ak Mamadou Amar Ndione 21h bu soobee yàlla ma del suñu yaatal ci kanam tuuti ngeen ànd ak Kolos jërë ngeen jëf.